seeni dikk ak yéen leeral leen ci li nga xam ne mooy leerug baatub laa ilaha illallah firnde yi woone ne moom la yàlla mos a yónni képp ku fi mos a ñëw ci jamono moom la ruu yi doon dund ca azal moom la ñuy indaalewaat ci jamono waaye nag ñun dañ koy fàtte buñ ko fàttee nag war na wut nag ku ñu ci dimbale ku nekk xam na ne Serigne Touba Xaadim Rasul yaakaari jàmm ñi boo tegtalu ci am mbindam di nga xam ne géejug laa ilaha illallah Serigne bi da cee xuus te booba aadama sax amagut awa amagut asamaan amagut suuf amagut Serigne Touba wax na ci ak xasaay daan ne ajaabani rahmaanu xablal xalxi sab'ina alfa sanati bilaq mu ne suñ borom wuyu na ma waaw moom Serigne Touba nee na yàlla wuyu na ko dirub juróom-ñaar fukki at yoo xamante ni yàlla bi dégul dara booba dara amagut kon kooku ku ne xam na ne moom Serigne Touba lii di laa ilaha illallah nga xam ne mooy firndeel ne dara amul lul yàlla Serigne Touba moom daf cee xoos ba jeex tàkk man na noonu sax moom mooy laa ilaha illallah kon sëñ bi nee na ba muy jaamu boroomam yàlla di ko wuyu juróom-ñaar fukki junni at ci at yooye te ati àllaaxira ak ati fii bokkut ñun sun ñeent fukki at sun 40 ans ñoom mooy seen benn at ñoom sëñ Tuubaa ne juróom-ñaar fukki junni at 70 000 ans sëñ bi nee na jaamu na ko suñ borom ba suñ borom wuyu ko te booba yàlla bindagul dara léegi Serigne Touba kon danoo bëgg a leeral daf koy pàcc ci leer gii di leerug baatub laa ilaha illallah ni mu dikkee ci Serigne bi bëgg noo wax sax ñi ko njëkk a wax ci àdduna ñu mel ni Cheikh Omar Fouti Tall danoo bëgg a tàmbalee ci azal ca kaw lañ ca xam ñun te tegtaloo ko ci li Serigne Touba waxal boppam waaw la Serigne Touba waxal boppam ci leen bëgg a indi ay firnde ci leen bëgg a tegtaloo léegi nag Serigne Moussa Ka nga xam ne Serigne bi moo ko doon nettali lu ci bare mbaa mag ñi toppoon Serigne bi mu fekk Serigne bi jamonoonteeg moom Serigne Touba yar ko ay waxam ci leen bëgg a tegtaloo waaw ci leen bëgg a tegtaloo wax ju am solo joo xamante ni Serigne Moussa Ka moo ko nettali mu ne ma dellu wax la wax ja Sayxu Bamba waxaat Serigne Ndaam ndax mu xam baatin ba yowmal qiyaam ngeen xam ne seen maam Adama ak Awa bokke wu ma faak yéen biir na ma yowmal qiyaam ngeen xam ne seen maam Adama ak Awa bokke wuñ fa maag yéen biir na ma Sëñ Tuubaa nee na bokkewu maag yéen Adama ak Awa Sëñ Tuubaa moom ak Adama moom ak Awa koo xam ne juróom-ñaar fukki junni at suñ borom wuyu na ko loo xamante ni booba dara amagut xar baax ya sax rëy na jarul ma wax la ko ngir kon ñu weddi ko te kon ñu alako sëñ Musaa Ka nee na xar baax yi ci Sëñ Tuubaa wax sax duñ ko wax ndax kon dana am ñu ko weddi koo weddi alko fa xaalamul arwaax yi laa toog ci ndigalal yàlla ak rasulu mamu fal bur yàlla won ma géej gu yaa guy baawaan mooy géejug laa ilaha illallah muhammadu rasulullah mu ne bur yàlla won ma géej gu yaa guy baawaan gu gën a yaa àdduna bil ci asamaan ne ma sa ruugi mësa ñëw fi géej gi Sëñ Tuubaa ne na suñ borom moo ne ko sa ruu gi rek moo mësa ñëw ci géej gi 3 junni at nang fi dëj sa ruu gi te xaalamul ajsaadi booba amagul kenn amagul yaram de aadama amul ba mu amee 3 junni at foofa la bind aadama nde mbootum suufa sama borom yebal ma may ma ndox ma manaan ko lépp soog a ñëw may mbër ma ba mu ñëwee jaar fa rasulullahi sallallahu alayhi wa doonallahi mu ne maam Adama ñëw na fii ba dem bur yàlla ñëw fii raay gannaaw ga defi ndam kon ku ne xam ne kon Serigne Touba Xaadim Rasul yaakaari jàmm ñi leer gi nga xam ne mooy leer baatub laa ilaaha illallaah moom ba mu koy jël ci azal di jaamu boroomam booba nee na booba yàlla bindagul dara te nee na géej googu suñ borom nee na ko yow képp yaa fi mos a ñëw Sëñ Mbay Ngiraan tegtaloo naa ca moom mu ne
Serigne Moussa Ka moo ko wax bi mu nekkee kër Serigne Mor Mbaye Sy nee na Serigne Moussa Ka daf ne leen Serigne Touba dafa wax ne bisib yow ma alasu bi rabbikum xaaloo balee ba suñu borom di laaj ruuy ndax du ma seen borom Serigne Moussa Ka nee na Serigne Touba moo leen nettal ne boo fekkee ma ko ku ñax Serigne Mour Awa Ndiaye mi ngi ci armée li Njaareem moom la Serigne Assane Salam wax ne ku siyaare xabrum am njool jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at yu yàlla nangu di góor yàlla gu mag Serigne Mour Awa Ndiaye di seex bu bari aal moo ne ko waa Mbàkke foo nekkoon Serigne bi ne ko booba maa ngi ci géejug laa ilaha illallah muhammadu rasulullah falaa nekkoon di jaamu sama borom Serigne Touba nee na nag ma nekkee ci géejug laa ilaha illallah nekk fay at di nandaloo ci géej googu nee na bi rasulullah alayhi salaam tànnee ba noppi ak ruuxam njëkk na bale ci dama suñ borom ne ma Ahmadu kaay tànn Serigne Touba nee na bi may dem ci laa wax Cheikh Ibra Fall ne ko wattul ma géej gi sëñ Mbay Ngiraan nee na sëñ Musaa Ka moo ko wax wattul ma géej gi Serigne Touba nee na bi mu demee di wattu géej gi laa ilaaha illallaah moom Cheikh Ibra Fall Serigne Touba tànn ba noppi ne ko Cheikh Ibra kaay tànn Cheikh Ibra Fall tamit bëggu faa wàcc géej ga bëggu faa wàcc tamit ndigalu Serigne Touba li mu ko dénk géej gi Cheikh Ibra nee na ci laa sëgg naan géej gi ba mu jeex tàkk moo tax sëñ Mbay Ngiraan ne sëñ Musaa Ka ñeneen moo tax boo nee laa ilaha illallah weneen sant wàcc teg wurut Fall du àgg bari nañu koy diingat waaye dañoo xamut Cheikh Fall moo jaxasoo ak boroomam ba far di laa ilaha illallah naan géej gi moo waral ñaan laa ilaha illallah Fall ngir jeex gum jeex ci géejug laa ilaha illallah te loolu boo demaatee ci mbindum sëñ Musaa Ka dag cee teg toloo di lu max la waxi Seexi Ibra Fall ci diggam ak Seex Bamba mooy borom xaal noonu na ma ruuba gëm na Seexi Bamba lu mat junni at wóor na yàlla buur ba te booba yàlla bindagul maam Adama sàkkantuma di bind doomi Adama Seex Ibra Fall rek moom ak Adama dellu na Seexi Bamba déggub laañaar ba leer ga jolle asamaan foofa la jaar moo tax ba Seexi Bamba dëkk njaareem leeram nga jàll wër Bawol ñi di ko yéem di lu max la lëf ci mbooti jébbulu Seex Ibra Fall moo ma ko wax moo sébbulu Seex Ibra moo ma ne Muusa ma ne ko Fall mu ne ma seen jant taxul nga di ko laal bari na ko toog Seex Bamba toog nga di ko xool mu di la xool teew gisoo ko maa ko xool jébbulu naa baatin ba mooy sébbulu naa bis bu tawee bul jekke naan noppul naa dilul max la ruwee njëkk a jébbulu ca xaalamul arwaaxi ñooñaa sébbulu njulloog yam ak nguroo fi njëkk a tarbiya ci waxi gaay fent ngirum tarbiya njulloog yam ak nguree fi njëkk a tarbiya ci waxi gaay fent ngirum tarbiya ba ñu demee ci yàlla bokku jébbulu di la xasaayu ba ne xiit duñ noppalu njulloo fi yàkkamti ba xëy ne fang kàmbaar ci kaw garab gu rëy ne fang te tàggul yàlla joxul ko ci ndigal bur yàlla it seetaan ko ngir moo ko dogal bisu keroog la yambu daal di jaaju jébbul xaat yàlla fajal koy aaju kon nu fas yéene yem fii rek ci xaaju li nga xam ne mooy xaaju juróom-ñaareel bi incha allah bu nee ci xaaju juróom-ñetteel bi danañ leen toppal leer gi nim toppee Serigne Touba ba bi ñëw jamono ci saayir danañ leen ko toppal ba léegi nii nim nekk ci Serigne bi danañ ko wax lan ca xam lañu fa suñ borom xamal ak li nga xamante ni jàng nañ ko ci mbindum sëñ Musaa Ka muy tegtale leer googa leer gi nag du lu ñuy jàng cay téere képp koo bëgg faw nga dem wutte ko kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi ñaan tamit képp ku mën a yaatal lii ngir nit ñi ginde ko ci seen borom ngir nit ñi xam ne la Sëñ Tuubaa yoroon kat jugut ci jamono am na ñu ko yore ci ak njabootam tey am na ay ñu ko yore ñoo xamante ni ñu ngi ci ay taalibe Serigne Touba ñoo xam ne sax sant ñu Mbàkke wala Faal ndax leerug Serigne Touba moom dëkku fenn leerug yàlla loolu tamit war na noo koo tasaare ngir ñu xam ne loolu am na bu ko fekk képp koo dégg rek bu fekkee nar ngaa jariñu di nga ko wëri kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu